Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bi tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla defal nu jàmm fu nu mën a nekk dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ci ñëw gi nga xam ne ñëw na ko tey ci Touba ci dëkk bu sell bi muy Ousmane mu sell mi tamit ñëw fii ci dëkk bu sell bi mbokk yi tey ay jàngat yu bare ci mën a génne yoo xamante ni bu nu ko yàlla dimbalee ba sunu làmmiñ fecceeku dana xam ne dikk gi am na ay kii yu bare ak génn Ousmane gi benn bi ci bi may njëkk a wax nga xam ne boobu dama koy jëmee ci Benno Bokk Yaakaar gis ngeen seen jaxase liste gi ak tax ba ñii demunu ci kii bi ak fexe ba Ousmane Sonko bokkunu ci liste bi ak ñeneen tax na Ousmane loolu xabtal na ko ba tax na mu génn def campagne député yi waaye defaale campagne 2024 bu ngeen dégloo ay discours am sax di ngeen ci dégg xam ne kii campagne 2024 a ngi ci benn dëkk yi nga xam ne xamu ko woon mosu fa woon a dem danaan toog ci internet bi goneem yi ak nitam yi ñu bari di toog ci internet bi di wax ak di ko defal campagne ba mu gañee internet bi yoon dafa solu dàllam dem ci porte à porte yi ngeen di wax dem ci dëkk yoo xamante ni yéen a tax mu dem fa gis nga Fuuta xam nga dem na fa te kii da ko doon wax naa ko boo fi ñëwee di nga xam ne ak Fuuta titre foncier la waaye tey loolu lépp nga xam ne sutura la woon ak sàgg kii fexe nañ ba sàgg boobu sàggee ko Ousmane dem na xamaale ne nit ñi amaale ne expérience ci nit ñi demaale na ci biir nit ñi tamit cofeel gi ko nit ñi ëmbali tamit wanaale nañ ko te loolu lépp yéen a ko gën di ko incarné benn bi ci desaat ñëw gi mu ñëw Touba dama seetlu ne bi mu ñëwee ak muy laata ñëw wane na fi dëkk bu nekk la nga xam ne mooy seeni réalité ak kii fekk na ko ci dëkk boobu bi muy ñëw gis ngeen ne otoom yi ay xaside lañ doon teg ndax xam na ne dëkk bi loolu la laaj loolu mooy war may dëkk bi mu dikkee gis ngeen ko campagne yépp ab kab la doon sopp ba bi muy ñëw sax ci biir dëkk bi muy bëgg a dugg ci dëkk bi kabam la yoroon waaye bi mu dikkee dafa dindi kabam boobu nga xam ne ormaale ko dëkk bi loolu lépp day xam réalité yi nga xam ne moo am ci dëkk bi ak dëkk bi tamit taxawaay bi nga xam ne war na ko fee dox gis ngeen ne la ko jiitu woon muy tëggam yooyu te santaane woon ko muy ñaari santaaneem yooyu rek bu mujj ba bu njëkk ba dafa woo sëñ Cheikh Thioro wax na ko ne ko foofu ci Touba na képp koo xamante ni bëgg ngaa tëgg ak yooyu na nga dem génn ba dem Mbàkke na nga génn dëkk bi nga dem defe ji ko fi nga xam ne loolu lan def déclaration ñaari yoon yépp xale yi bu 6 heures jotee du leen fekk ci biir dëkk bi dañuy dem nekk fa ba 8 heures et demi wala 8 heures nangam ñu soog a dellu siwaat kon loolu lépp day wane rek dëkk bi ni mu jëm li nga xam ne tamit moo di sees bi nga xam ne dañ koy am muy sees bi nga xam ne seesu politique lay doon ñoom waa APR dañoo génn déggal ñoom waa Yewwi Askan Wi dañoo génn ba dem ba Mbàkke ñu def ko fa te ñi nga xam ne ñoo di waa APR ñoom seen sees yëpp mi ngi ci biir xolu dëkk bi ci biir xolu dëkk bi ci la nekk ba ci meeting yi ñu doon def ak yëpp ci xolu dëkk bi lañ ko doon def kon te loolu ku ne xam na ne dëkk bi sëriñ bi aaye na ci biir dëkk bi politique waaye ñoom waa APR yi daanaka génn oromo jumaa ji wala côté boobu jàpp nañ ne foofu rek mooy politique dem 28 dem nu mu tuddati
guy mbind jaar koñ yooyu jàpp nañ ne oruma jumaa ji daal mooy politique bu ñu leen fi jaaree loolu mooy seen politique. ba tax na gis ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko muy kàddu yoo xamante ni nuyoo bu sell ak yéene jum ëmbal dëkk bi ak worma ji nga xam ne am na ko fi. dafa mel ni dafa ñëwoon di jël si wàllam ci dëkk bi lim fi moom loo xamante ni ay jamono dañ na woon Macky Sall kii moo ko moom Ablaye Wade moo ko moom ñu demaat ba ci yàgg ñu ne Idriss Seck moo ko moom léegi nag fi ñu toll tege na ci loxoom. nit nag li nga moom nga dikk fekk ko fa nga ko moomee nga jël si ko ña la koy jox yéene la ko loolu sëñ bi jàpp naa ne te gëwuma ne dina gaaw a rëccati ci loxoom ndax kàddu yi yiw yi mu fi yëkkati. ndax wax na ci biir discours am wax na am na ñu nekkoon fii ci parti bi jóge fi ñun ku fi jóge lu ñaaw duñ la ko ëmbal ndax mas ngaa sonnal parti bi benn bis ñim ci joxoñ jëme moom jàpp naa ne ñëpp xam nañ leen mooy fan yi ñi ci bàyyi dem ak ñu bari ñoo xamante ni danoo bàyyi demaat ci yeneen kii xam na leen war ma jooju mu leen ëmbal ak sutura yi na ko ñëpp ëmbal leen ko rek waaw waaye ñi muy bëgg a wax ñoom xam nañ ko moom xam nañ ko buñ taxawoon ci seetu yi xam ne ñoom ñii ñoo nekk nii kon loolu doy na sëkk. beneen bi ci des muy li nga xam ne wax na ko ci biir dëkk bi nuy kilifa yi saafonte wax ne fii ci dëkk bi seereel waa région bi ay qualité yu am solo ne fii li fi dugg ci xaalis te ku ñuy wax Samuel Sarr ak Antoine Diome dugal ko fi kenn xamul nu mu toll waaye waa Touba ak waa Bawol li nu xam mooy xaalis boo xamante ni xaalis bu nu ñàq lan xaalis bu nu ñàq la ñu am fula lan ñoo xamante ni développement soqikoo na ci ñoom ci Bawol ne bu ñëpp meloon ni ñoom ndax tabax nan Masaalik te laajunu kenn benn dërëm tàllawunu te loolu naka jekk sëñ Abdoulaye da ko daan wax ne mbañam dëkk bi su fekkoon dëkk bi am na mbañ mooy tàllal loxo ku dut yàlla sa borom mooy mbañ mi. loolu nag yaakaar naa leçon la bu jëm si ci ñi nga xam ne te jàpp naa ne mbooloo mii ku ko gis mu ñëw fi mbooloo moo xam naaju tàng jër ak naaju Tuubaa ni muy tàng ñu àndandoo ñoom ñëpp ñëw génn ñaara ci nga ciy jàng mooy cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci Ousmane Sonko waaye nit ñii fi Macky Sall teg wan gi leen askan wi wan ginnaaw yi loolu feeñ na ñaari yooyu nga ciy tiire mooy cofeel gi na ëmbal Macky Sall moom gi na ëmbal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko jéggi na dayoo. beneen bi ci desaat mooy ñii fi Macky Sall teg mere gi leen mere. beneen bi ci des di nga ci jànge dara muy warma ji nga xam ne su mi na kawam waxam ju sell ju set da nga koy comparer ba Mor Ngom ba président Macky Sall di ñëw fi ak màggal di ñëw ci jumaa ji ànd ak Mor Ngom ak ñi mu àndal Mor Ngom di ko wax ne ko président dàll yi mu ne ko duma ko summi fële laa koy summi te booba ci biir jumaa ji la. kii nga xam ne nag ab kabam la yor ba muy laata dugg ci dëkk bi la ko summi kon jàpp naa ne loola danañ ko ci tiire yu bare bare. beneen bi ci desaat dafa mel ni Ila Touba bi moom léegi Ousmane lan ko fi defal moom ndax nit ñi bëgg a dem seeti Ousmane Touba Dakar ñu jaar fi ñi nga xam ne tamit Ousmane saa bu bëggatee ñëw Touba nga xam ne dootu fi yàgg te bu yàggut lu ko jiitu ñëw na fi ci ñaari kilifa siyaare leen dem na xel comme siyaare sëñ Cheikh Saliou ku nekk gis na ko taxawaay ba mu fa def dem ci sëñ Ahmadou Mokhtar siyaare ko te dafa mel ni ñaar yooyu mooy ñaari bunt yi nga xam ne mooy bunt yi fi njëkk a ubbeeku ak yi ko tëj sëñ Modou Moussa moo ubbi mooy buntu sëñ Touba bi njëkk sëñ Saliou moo mujj ci doomi sëñ Touba yi kon bu demee foofu siyaare leen day mel ni lépp la ëmbaale lépp la siyaare waale ak ñëpp la jokkool te loolu wan na ko ne ko sa tànk yooyu nga demoon yi nga fi jiitu si woon am na lum la xàllal lim la xàllal nag na nga ko xam bu baax a baax mooy waa Touba ak worma ji mu worma xoolal ni mu wormaalee li kàddu yooyu moom yu jar jàng ci politicien la nee na ko donte parti bi ñu fi jóge bàyyi donte benn fan sonnal nan ko bu doon parti may sàll ku fi jóge booy dem lu nekk lan lay yekk lu la dul yekk ci àdduna amul dana dem sax daanaka ba xawlaa teg tam ab dëm yooyu nag dafa doon yoo xamante ni te ñii mu ko kàddu yii fi mu ko jëmale ñëpp a ko xam daf koo ëmbaale ak worma ak sutura worma la ko te loola dañ ko ciy sant bu baax a baax waaye daal lii benn signe la xam ngeen ne ñii
amul lu leen mën a tee wote ji dem génn wote ji bis boobu na taw na ngelaw na naaj na lu man di doon rek ñii ko toppoon danañ génn dem wote ji waaw xam naa ne ñii ko fi nekkal moom fi ñu toll moom tiit nañ tiitaa nga joo xamante ni nit mosu koo tiit ndax lii moom mosu leen a fekk Touba moom lii te ñu ngi doon accompagner di wan fee mokk na fële def na nangam di def seeni kii ñoom man damaa defe ne daal ba léegi umpale na wax dëgg yàlla fi leen waa askan wi teg ñoom damaa defe ne dañoo xamut askan wi xam nga ñàkk a ràññee nag lu tiis la maanaam xam baax na waaye ràññee dafa baax boo déggee sëñ Fall daa wax na dañoo jàngal ban na ar ñu yar nu ban na nër ñu yenn ban na jar yooyu fekk amul rek am na yooyu faiblesse bu daj ci yow am na benn handicapé bu am ci yow ci li ngay liggéey bu dee ci nit ngay wut am na fooy manqué bu dee da ngay politique am na lu la dese bu dee da ngay def ci diine sax am na lu la dese moo tax ikma boobu faaw ñu gànnaayoo ko fii daal ci Touba moom ba bis ba rek 31 sulet bis boobu du moom lay doon tombeek dimanche yàlla baax na yàlla na fi yàlla bàyyi fii ci Sénégal te bàyyi nu fii ci Touba te bàyyi fi président Macky Sall bu boobaa lu bari dina ko leer ci Touba lu baree bari xam naa ginnaaw moom xañ na ñu bari amuñu ci moom accès te ñu am ci moom accès leeraluñ ko li leer bii di ñëw moom dina leeral boppam naññ moom dina leeral boppam naññ xam naa la Moussa Diop waxoon naa dama doon reewee nu mu tuddati lalli ilaa Touba bi waaye bii yoon de yaakaar naa ne demee ba waxtu woowu jot dina am ci gaay mi wala dina am ñu reewee loo xamante nii de baax na ñu ngi taxawlu fii di sant ñëpp di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor